waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bii mooy waxtaanu juróom benn fukkeel bi ak juróom ñeent mooy numéro 69 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala kon ci waxtaan yi weesu ñoo ngi woon ci julli juróomi julli farata yi ak teela dem julli ji bay mën a jullee ci sàppe su njëkk moom lañ mujjoon di ci wax lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci waxtaan wi weesu ñu ñëw nag ci beneen buntu mooy buntu naafile yi xam nga ne nit ki boo jullee farata ba noppi wala léeg-léeg bala ngaa julli farata dañuy sopp ngay naafila ndiki noonu ci biir guddi gi dañuy sopp ngay naafila moom la ñuy tudde julli guddi ndiki noonu ci yoor gi dañuy sopp naafila moom la ñuy tudde julli yoor ak yeneen naafila ak jëmmi naafila ci boppam rek moom lu baax la mooy nit ki di bari lu muy naafila même budul yi ñuy bëgg a tudd nii waaye naafila yoo xam ne moom mooy bëgg a julli rek jóg di jullil boppam mbokk yi nañ xam ne yàlla day lim gën a bëgg ci jëf yi mooy lum farataal ci ñun waaye nag boo defee yim farataal ci yow ci naafile yi nag ngay kursoo ba yàlla daal di lay bëgg loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko nettali ci jële ko ci boroomam moom la ñu tudde xadiisul qudsi mooy xadiis boo xam ne yonent bi ko nettali waaye yàlla moo ciy wax mu ne amul dara lu sama jaam bi di ma jegeñaloo ci lu ma gënal ci farata yi waaye nag sama jaam du dañ di ma jegeñalu mooy di ma jaamoo ci ay naafila ba ma bëgg ko loolu lu jara bàyyi xel la kon mooy mbëggeelug yàlla gi ñuy wut mooy xaritoog yàlla gi ndekete wuti naafila mooy yoon wa nga xam ne mooy tax nit ki di ko am naafila nag buñ ko waxee mooy loo xam ne dañ koo sopp waaye nekkul lu war ci jaam bi loolu moom la ñuy tudde naafila moo tax baat bi li muy firi mooy ndolleen maam def nga li nga war a def ba pare nag waaye nag nga dolli ca mbir moo xam ne dañ ne la dolli ko ci boo ko ci manee waaye nag boo ko ci dolliwulit kenn du la ci topp dara maanaam yàlla da la bëgg ubbilaat ay buntu bëgg nga gën a am tuyaaba mu daal lay yoonalal ay xeetu julli yoo xam ne moom ngay julliwaat ginnaaw bi farata yi jàllee waaye nag julli yooyu wëralu ko ci yow mooy bu la neexee nga koy def am tuyaaba ja waaye boo ko deful doo ci am benn bàkkaar loolu moom la ñuy tuddee naafila noonu mu amee ci julli nag noonu la amee ci yeneen buntu yépp noonu la amee ci asaka boo joxe asaka ba pare
léegi nag naafila ca foofa mooy ngay sarxe ak di dépenser ci yoonu yàlla. noonu la amee ci aj bu la neexee nga aj ba pare muy sa aju bopp léegi nag di aj yeneen aj yoo xam ne nag du farata ci yow ndiki noonu umra bu la neexee nga umra gu njëkk yi ba pare nag di umra waat sa yeneeni umra yoo xam ne du farata ci yow donte umra moom borom xam-xam yi dañuy wuute ndax farata la wala du farata mooy umra bu njëkk bi. buntu tuyaaba yépp daanaka da ngay gis am ci yu ci bari day am farata am naafila yooyu fi la nit ñi rawante dëgg rawante sax ndaxte day nit ñi ñetti catégorie lañ maanaam jullit ñi ñetti catégorie lañ. catégorie bu njëkk bi mooy almuqarrabuun mooy ñi nga xam ne dañuy kursu nag jëm ci yàlla kursu bu metti ñoom la yàlla tuddi toujours was-saabiquun as-saabiquun gis nga as-saabiquun la leen tuddi mooy ñoom ay kursukat lañ waaye ay dañuy raw ci lépp lu baax. almuqarrabuun ñooy ñi nga xam ne dañ leen a jegeel ñi gën a jege yàlla. deuxième catégorie bi ñoom la ñu tudde almuqtasiduun mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo digg doomu. troisième catégorie bi moom la ñuy tudde az-zaalimuuna li anfusihim mooy ñi nga xam ne dañuy tooñ seen bopp. ñetti catégorie yooyu jullit ñi ñetti catégorie yooyu la ñu doon. ñiy tooñ seen bopp mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy bàyyi ay farata maanaam yi yàlla waral ci ñoom ñu def ko day am yuñ cay bàyyi di def loo xam ne yàlla da ko araamal ci ñoom maanaam bàkkaar yu mag yeeg yooyu dañ cee nekk ba pare te duñ ko tuub di ca noor ñooñu moom la ñuy tudde az-zaalimuuna li anfusihim. masalan yi yàlla farataal ci ñoom da ngay gis dañ ciy sàggan ba àgg sax ci di ko bàyyi nga gis masalan léeg-léeg ñu sàggan ba di bàyyi julli léeg-léeg wala ñu sàggan ba àgg di bàyyi woor léeg-léeg wala yi nga xam ne yu farata la niki noonu yu xaraam yi léeg-léeg nga gis ñu koy def ba pare nuur ca di naan sàngara te bañ koo tuub di njaaloo te doo tuub ñooñu moom la ñu tudde az-zaalimuun li anfusihim mooy tooñkat yi. ñooñu nag ku ci yàlla fay la nga yaayoo moom boo muytul da nga jaar ci mbugalam waaye nag boo neexee borom bi mu jéggal leen ñu bañ a jaar ci mbugalam waaye nag comme ca fay la nga yaayoo moom musiba dal la. deuxième catégorie bi mooy ñi digg doomu al-muqtasiduun ñooñu la yàlla ne fa minhum zaalimun li nafsi wa minhum muqtasid gis nga kuréel bu njëkk bi la njëkk a tudd ne fa minhum zaalimun li nafsi mooy ñiy tooñ seen bopp daal di ciy teg kuréel bi ci topp mooy wa minhum muqtasid mooy ñi digg doomu mooy ñan mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy def farata yi bàyyi yu xaraam yi maam yi yàlla farataal ci ñoom dañ ciy góorgóorlu duñ ci sàggan yi yàlla xaraamal ci ñoom dañ koy bàyyi wala boog buñ ko defee duñ ko noor dañ koy gaaw tuubaat waaye nag ca la ñam góorgóorlu wuñ ci jéema góorgóorlu ci rawante ci yàlla sopp te waralu ko ci ñoom loolu mooy naafile yi loolu moom duñ ci góorgóorlu ñoom daal buñ jullee farata ba pare nag daal dem nag ci seeni liggéey ak seeni mbir day foofa la ñam li ko noonu buñ joxe asaka ca la ñuy am duñ nekk nag di kursu ci joxewaat ci yeneen buntu yi yàlla bëgg ko ca joxe ndiki noonu lépp loo xam ne yàlla farataal na ko daal dañ cay góorgóorlu waaye buñ ca pare ca la ñuy am seen waxtu nag ñu def ko ci seen mbiri bopp ñooñ mooy al muqtasiduun daal ne nag wa minhum saabiqun bil xayraat mu ne am na ci jaam yi nag ñoo xam moom dañuy kursu ci lu baax ci jëf yu baax yi ñooñ ñooy al muqarrabuun yi mooy kuréel bi nga xam ne nag ñoo raw ñooy ñi nga xam ne ñooy gën a jege yàlla ca àjjana ñooy dëkk ca garaat yu mag ya ñooñu nag ñooy ki nga xam ne moom ku ca bokk am nga nag ngëneelal yàlla lu rëy li moo tax mu ne wa minhum saabiqun bil xayraat bi iznillah dhalika huwa al fadlul kabir di mooy ngëneel lu rëy la de ay ko am loolu kooku am nga lépp ñoom nag bi yàlla wax seeni mbir àjjana fañ fay dëkk nañuy mel ak
oh moom daal la gën a neex ci àjjana rek ñoom ñoo koy moom fa gën a kawe ci àjjana yi ñoo koy moom waaye na ñooñu bi leen yàlla tuddee dane sullatun min al awwalin wa qalilun min al axirin nee na ab kuréel lañ doon ca ñu jiitu ñooñu moom ña ca bokk ci ñooñu bari nañ mooy ñii di kursu nga xam ne moom dañuy féex rek daw jëm ci yàlla waaye nee na ñi mujj moom ñu néew ñoo ci bokk ci ñoom loolu boo ko dee seetlu da nga koy gis maanaam suñ jamono ji néew na nga gis ci nag nit ko xam ne dafay féex rek daw jëm ci yàlla di góorgóorlu bu baax di fonk farata yi ak naafila yi lii yàlla sopp mu ciy góorgóorlu lool te bàyyi yi yàlla tere loolu néew na nga gis ko ci am na ci waaye melul tollul ne comme ñu njëkk ña nañ bare woon ca ñoom masalan boo dee xool jamonoy saxaaba ya ñooñu ni ñuy baree du mel ne suñ jamono ji ndax suñ jamono ji nit ñi ci gën a bari nag àdduna da leen di fàbbi lool waaye nag bi mu waxee ñi nga xam ne ñooy deuxième groupe bi moom mooy ñi digg doomu ñi dane sullatun min al awwalin wa sullatun min al axirin ñooñ moom ñi ci bokk ñu bari la ñuy doon ca ñu jiitu ña di doon lu ñu bari ci ñi mujj ñi maanaam ba tey jullit ñu bari noonu la ñuy mel kon nit ki nag nay jéem a fexe bokk ca ñu njëkk ñooñee mooy ñiy rawante nag xariti yàlla yi nag foofu la ñuy bokk mooy ñoo ñuy rawante kon da nga bëgg doon xaritu yàlla kon foo jaar di góorgóorlu ci yi nga xam ne ay naafila la yi nga xam ne yàlla wëralu ko ci yow waaye da ko sopp ci yow foofu mooy kursu bi foofu mooy fi nga xam ne xaritu yàlla yi fi la ñuy kursu kon bu bëgg ngaa bokk ci xaritu yàlla yi waaye doo kursu ci naafila allahu alam de ndax yàlla ay joxe xaritoom fu mu ko neexe te mën na laa ubbil yeneeni buntu yoo koy amee waaye nag na la leer ne tëjël nga sa bopp buntu boo xam ne xarit yàlla yi moom man nga ne ñoom ñëpp foofu moom dañ fay laal kon jéemal a góorgóorlu ci baril say naafila jéemal a góorgóorlu ci baril bépp mbir boo xam ne yàlla wëralu ko ci yow waaye te sopp ko ci yow foofu nag nañ ci bàyyi xel mbir mi balaa moo doon looy góorgóorlu na fekk muy doon lu la yàlla digal ndax kat ak jaamu yàlla mënta doon jaamu yàlla feeg yàlla digalu la ko yàlla digal la ko mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam ji digal la ko kon benn alquran ñëw di ko tegtale wala sunna wala saxaaba yi nga xam ne ñoo doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ñëw wax ko parce que ñooñu buñ ko waxee lii muy wane mooy dañ koo gis jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag mënoo ñëw rek sos sa jaamu yàlla rek di ci jaamoo yàlla te fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam digalu la ko booba loolu mooy doon luy tudd bidaa ndax yonent bi moo wax ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd nee na ku jëf-jëf joo xam ne amu ci sama ndigal dañ ko koy delloo te loolu lim ci jublu mooy ay jaamu yàlla loo ci def loo xam ne bokkut ak nim la ko digale wala ngay def mbir yoo xam ne dafa wóoteeg ni la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam digale nee na dañ la koy delloo waxaat ko ci ay xadis yu bare bari man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd nee na suñ mbir mi ku ci sos lu ci bokkul dañ la koy delloo foofu nit dana ne kon ku ci sos lu ci bokk nag ñu ne ko da nga déggul wolof li ci bokk kenn mënu koo sos parce que bam ci bokkee rek la sos jeex loolu li muy firi ci arab mooy li nga ci sos mënu cee bokk li nga ci sos mënu cee bokk moo tax loolu ci arab moom la ñuy tuddee al wasfu al kaashif wasful kaashif mooy da koo tënk de waaye jubluwu ci tënk bi moo tax ca beneen aaya ba mu naan wa an tushriku billahi ma lam yunazil bihi sultaanan nee na ngeen di ba muy wax yi muy araamal mu ne ak bokk ngeen di bokkaale yàlla lu mu wàcceewul firnde ndax ma nees naa bokkaale yàlla ci loo xam ne da caa wàccee firnde déedéet ak bokkaale yàlla du ci mas a wàccee firnde kon loolu tënk boobu mu ko tënk nekkul ne lu mu jublu la déedéet waaye lim ci jublu mooy mënoo bokkaale yàlla mukk ba pare di ci am firnde kon ak bokkaale moom fu mu ñëwee rek firnde mënu ca am fii noonu la demee ak sos fu mu ñëwee rek mënu ci bokk parce que bu ci bokkoon sosoo ko la ca bokk moom sosoo ko ci da nga ko caa fekk kon heure boo xamee ne ni sos nga rek mu ne fa war dañ la koy delloo kon loo ci sos ci diini ji maanaam jaamu yàlla boo ci sosee dara ci diini ji rek nee na dañ la koy delloo loolu moo tudd bidaa
nit ñëw ne kon waaw kon sos ay montar ak sos ay otoog yu mel noonu ñu ne ko balaa moo tudd bidaa day doon loo xam ne lu ñu sos la lu bokk ci lu ñu sos la askanale ko ci diine ji ci ay jaamu yàlla kon bidaa duggul ci kaataru maanaam yi ngay takkaak ci ay montar yi ak yu mel noonu déedéet yooyu mbiri àdduna yi la waaye bidaa moo aju ci li nga xam ne ay jaamu yàlla la heure boo indee ak jaamu yàlla daal mbir moo xam ne da ngay ciy jaamoo yàlla boobaa moom day laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga digal la ko mooy day am dalil bu fekkee ne nag amoo ko ca loola mooy tudd bidaa nag moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ la koy delloo moo tax mu daan wax ne bu daan xutba da daan wax ne li yées ci mbir yi mooy yi ñuy sos yées ci mbir yi mooy yi ñuy sos mooy bidaa yi kon loolu la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di àtte mu daal ciy tegaat ne bépp bidaa ak cànkute la loolu la ci àtte bépp bidaa ak cànkute la loolu nag buñ ko xasee xam lim ñuy jural mooy balaa ñuy sonn ci ak jaamu yàlla ngir bëgg ci am xaritoog yàlla nañ fekk ñu dem ba wóorliku ne lii ñuy sonn di ci góorgóorlu sax na jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko defee nag ñu door caa góorgóorlu bu xasee sax nag nañ xam ne moom yoon la pour jox ñu mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk وعن المهالك فارجعي يا رب لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا رب يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا